di sini ye, ayo sip tuh adem. Saya tuh orang sedai, ini orang kasih tidak baik lah bayi. Nah, orang kasih tidak natang, nggak mau tang, baral nggak suka tuh. Saya tuh dumare, sama lo kayak dikon. Mama mo kuna sa tayo ng kasawa mo. Ay mo sa pare. Papa din ng nyota ay pare. Ano to? Hanan din natin sini. Wa mama. Na mi. Yo ay di futol lo. Ay di pare na mai gis sa papa legi mo nyo. Sa papa gis ko mo ka bu nyo mai ay pare na ay ko ya. Tug ay papa gis ni ay mo. Parce que gis nga ku ci melni aji buguma mi ak salimata mi ci garage ku len roy di liggey mom deugal parce que ñun lo rek mo ñu fi déssé déssé topato njaboti jappale suñu borom kër mo fi seul mo gis seul da fa jox da fi jeex da fi jeex kon da yalla naka yalla mo tali commencé rek ñu ñew ñu tek na su yoon kon jobo lo li nañ ci jox mo ci jox liggey parce que jamono bi dimbali sa borom kër mel na da nga dimbali sa njabot to gaay sa dafa parce que ñun man amatu ñu leen lu suñu njabot ak suñu borom kër déssé nañ ko kessé to gaay mo fi jeex sax jeex na lañ yaa jax Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ndax te gal ga bu adio yene ga acc ko ngay waru ñoo fa ci kanam ndax ambi yo fa ma tollu ah man de papa sanka batay mama mang koy wo waye neene du ko yek en tant que gisul nit ñi wala deug na ma bayam ah waye na yekal na ñun dañ xif na yow la wa ah anika waye ma yekka waye tok leen la mo wax tay mom ma ko muñu wa ni ñoo di seen ñi ñu ndax sey
Mama, masya Allah, saya bayar anjing deh. Wah, ini sih, Li. Saya kamu lalu, mereka cuma mau tidur.
yow man na tank sa tank jam ah ni nga na ki bu jele sa dank kat wacc ku donu sa dank bay ko wacc donu mo way nga na ma tank wacc wacc jele Wow.
ngay dem tunda talal tanke ah tunda la dem wa talal tanke mo baana ci talal tanke rek bal jaara souf de jaaral kaw goor gu meew pon fogu nak ba fa jaare bala poné ina xama soyo nek lu fa ah ah goor gu meew pon da la pon de yow mame jaare mame jaaral kaw gi la mama wax de kaw ma gi la ma papa wax kaw ak souf yepp ben la wa jaaral kaw ba fa jaale nak ba goor gu mon may ma pon pon la nak yaaka yek demal yoon wa gogu yango ke salbint bu fi nek rek do fi ñu wax lolu da yeb sama xel bi day nek fi may yitey la motax man mo fi ñew deug la ko wara jilu ci sax mu ñu waato ah sa dom nday da la wété ni wa wétol na mu tol anu la ay non la wét waaw man dama tudd rek forbot ah kon yaawon ci bir ci bir ci wala geej bi rek dama rek geej mom tay mom wax deug yalla tax tanga non tax tanga tax tanga tay mom wax deug yalla tax tanga yow balika balika waaw ma la deug yow kay la nit yow wona ma ñibetuma dama dekkese dekkese do nit bi seen keur yow baye ki dama nga xatal ci keur gi ah bi nga fi ñewé ba legi ñaari mbuba la fi andi ñaari mbuba la wala gi di ko sol yaangi deug la ki du sa morom am la yar morom bi lama def ah baye amna jébar sa de yaangi deug ta limo la yofu da amul la baye ki ma sa baye ki boko ba legi tok ci keur jambour ba kañe baye jambour vax sa ambasson la ki ma keur keurama ma keur keuram la man finanatuma mom de ah ki duma finana mom ah finana mom ni genn ci dina xoral rek dem louwedji na dem louwedji na genn dama louwedji ki sama na baye ah da baye ba sama ma yaay ma tante ñew dina ma len wax ñew len wax yeb yow da am te la bëgg ken bëggu ah yow ñus na lamb aw ma ko bëgg way ken bëggu la ma nga gis ko bëgg leg mu ñew tay yu ab leewal nak la ma la ximal baye la sa attaay mané barna leg mu ñew leg bébé yaxu ñew ci kër gi barna ñu xaar baax yaay ñi baye leen ñu la wax ci kër gi rek baye ko fofu rek barana bi day ko sukkuri ci suuf barana sukkuri ci taal bi yow yalla naxare bëgg ken bëggu la deug na bëggu torop yow mom ken bogu ba legi waxi jaba sa waxu la ka na ni man dama dem baye la fi dina autoroute apayage bi auto yi ndaw yi dañ fay baye auto yi mak ba ciune ba man gune ba tuti ba jekkala tak jabar dina xam doyna war de ba nit ke da xane xul ba neexul waye nak doyna war de baxna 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 yena ya xabuna gi de yeen ñaar ñi yena ya xabuna gi de len ko wax deug way yo papa ki xamé na mako bama fubal djéjé simbaram ya mbogué fogu la jindé ay jinn ah waaw fogu nonu ki di jangalaté alcorane de dal jindé ay jinn way do wala mané tamé way dal jindé ay jinn am mariyer la kon war na ci djog dé baama dem wa maama ya xaw ci gëna mo baama dem do wala way papa may la papa ni mama ba ki ma ci jaw ba inshallah cha ma sonno ah na no sonno ma riro bi ngay ñaw riro ma da xam na côté yi mom mil la ko ah bon ni bor yi la milul
Yow da ya xanaal sa dom yeb ci ken jangalu xam na ki jangalu ma ka defo li teggine na yaa gi and sini ah dama ci contane nak ay kilifa tok ño doon wax bo beulé ño nekkon ci keur gi da wax lo wa do da jenn sama sey de gën tan nak gi do ken jay fi tor way tay mom lu ngi ñu ci keur gi xamé confirmé na mako man da na do dugon ndaysan bama am ku koy fo fi bandi da man jangalu ma la ka def man da okat ma bébé ma xol yahi ni da waaw ah mo kay ci ci yow ñu melni yow rek daal ñu woor ah kon de day jappal ni rek waay kay jappal ni yex singa ah waaw ma la wax li ah waaw waaw ma la top top bo gene kenn dula xammi waaw kay waaw lool la nga bo gene ci baat bi dañ nan paa bi mo tax ma sa to graal lañ lay woy so gene mo tax ma sa mo la doon woor ba yalla def ma dajal ma ku melni yow dañ nga kon waaw waaw kay kon de dañ na dañ nga mom waaw man ni yow rek la doon wot at yépp mang koy wot xam nga mak mom fam pour ñu melni yow du ko yom da am surprise mo la andi ah xama gene ko ah na ñew lo def rek baxna ko yalla do ndil na ma ñu ko melni yow koy rek baxna waaw bi moy dun ko gare bu mango ñi ñu mako defon ñepp do le tuñ ko de ah dootu ñu ko defati ah way yow mi tamit waaw yaakar naan du toko defati de ah yow te nga xim atay gi mo gën gal ak sali gi la téré batéré yow yaakay dawal man ma ngi dem way yeen ni na xam ke nek nek na wax nek nek na ko mo ci bir billahi dina ko yaax way ki la gune ke ndaw da man ngay xaki baax na ah legi mu indi la fi dom de nek yow tam da ngay warul ci fa la mana di dom da man ngay dara dama ñu ngent ki la gune ke ndaw di dug lo def rek baax ke ndo toko defati mo waaw Nana ne? Legal mali ne? Wah, gede gede. Ya lo itu dicedini. Nengah wah gede gede deh. Nengah wah cokap mango bide deh gede. Cokap mango bide. Aku mango. Aku nengah cokap lip deh. Nengah nyamuk nyamuk di dalam wikau. Ah, man mita kamu naik gomer dia nak aku, bay man dia kamu naik lu gomer dia nak aku dalam lima itu. Wow. Nengah cokap lip deh gede. Nengah cokap dia lu kau awal bici. Wow. Ndika may ma danel ndika yow nak warna la am jabar nak han yow li du gatcha yow fulu mi xam de mo gëna lamb ci kër gi sax
ala la batay mon la la bat legi xamna nan lañu def dañ la may adama tafi kala tafi ay adama tafi dama am jom rek jigen nga man gor tafi lan man dama bay la man man dama dox lepp ñu may la ka nanguna ni yow kay nangul rek ah wa adama tafi di jigen la nanguna ligey jahi tak tafi rek la man liñ ka gis non tafem ba la lokum la sey lol la wa billahi kon baxna kon bëgg na lokum ma ka dox ko ma dama bay la mais il faut ma gis ko yow da nangul ni bëgg na rek man ma dox ka wa bëgg na mo ah kon kay baxna tafi ke neex la jay nak ah bëgg ngone tafi mo ba la lokum la sey lol la tafi rek la ma wa la la lu xew ni Pamaman ti awda nyepanan pake sama non yaw